asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral daytu Moustarchidine Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan doom yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo taxat yàlla fëgg seen bopp ñi caabi féete ginnaaw yàlla na leen yàlla génne ci barke yonent bi amaat mbégte nag ak contentement fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Ndiaye Production borom ñaari le 13 avril le 13 juillet di ñaan yàlla rek yàlla nañu ministre bi mu joxewaat li nga xamante ni moom mooy lenge jox ñu ko ñu mën a pëndal arène nationale di baaluwaat ñëpp ak nag di baal ñëpp ak dañ ko bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi buñ duggee ci le 13 avril dem ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi Diop de Tapha Mbeur dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi koy seetaan à travers Kewel Info ñu ngi lay ziar Fall. waaw Fatma ñu ngi lay fay di am mbégte nga dalal ñu tey fii ci Kewel Info di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan Kewel Info yëpp di la nuyu di jox sa wàccuwaay di nuyu sa caméraman Habib di nuyu Khalil Bolle di nuyu équipe Ndiaye Production bi yëpp di la ziar la jox sa wàccuwaay di la màggal di la déglu comme yow moom say mbir nag day xaw a metti mais na nooy rek na question yi nooy rek ok. fi may njëkkee ak yow muy gis nañu saison bi ni mu jékki-jékkee rek tëj sa frère Makan Mbengue amul ci combat. ñu gis ni coow li bari na ci li nga xamante ni moo wàcc ci axlu lamb. waaw non dañuy masawu Makan d'abord di masawu tamit yeneen promoteurs yi nga xamante ne ku mel ni Amadia war na cee tëgg moom dañ koy masawu Bama Milano ak Makan ak yeneen promoteurs yi ci war a tëgg te jàppuñu seen tur wala xamuñu leen ñu ngi leen di masawu ñoom ñëpp dëgg yàlla ku xam lamb dem ba semaine bi ñu pousse ko mitiwaay bi ci nekk doo ko yéene benn promoteur te doo ko ñaanal benn promoteur kon dañ leen di masawu bu baax ñoom ñëpp en tant que frère. en tant que suñu ay nawle promoteur di masawu tamit mbër yi nga xam ne ñoo ci war a bëre wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi leen di masawu ndax ñoom ñoo ci gën a perte. pourquoi ñoo ci gën a perte ndax xam nga ki nga xam ne def na léppam def ay saraxam def entraînement am fay ay course am def léppam ba làmb des 2 jours 3 jours ñu annulé sa làmb ko dañ lay masawu bu baax a baax kon ñu ngi masawu bépp mbër boo xam ne war naa bëre ci weekend boobu. di leen wax ne nag comme ni nga ko waxee rek affaire yi moom yaakaar naa mën naa gën a au moins ànd ak démocratie quoi pour man pourquoi loolu ministre bi nga xam ne moo yor loolu muy ministre de l'intérieur démarche sam wax dëgg yàlla ku nekk ci làmb ne neex na rek da ngay wax lu neex ndax neexul kenn ci làmb pourquoi moom na xam ne làmb ay bailleur ñoo ci nekk ay promoteur jël ay centaine de millions di ko ci def ay jeunes ne ci di bëre ay doomu réew mi ay ndaw réew mi ne ci di bëre jàpp nañ ne su fekkee ne xew-xew am na jàpp nañ ne bala muy jël décision war na solliciter acteur de la lutte CNG wala ministre des sports au moins waxtaan ak ñoom ci li xew ba xam yenn dispositif lañu war a jël waa làmb ba nga xam te ne lu mel noonu dootu am mais wax dëgg yàlla su fekkee ne dañoo gis làmb jeex ndax làmb bi muy jeex 20h presque et demi wala avant 20h30 20h15 côté yooyu lay jeex lamb bi jeex na parce que ay 22h 23h ci lañ dégg mu war doom bi nga xam ne am na ñi masawu ñi nga xam ne tamit bokk ñàkk nañ ci seen doom waaye dégg nañ ci benn famille bi ñu ne dégg nañ ci benn nit xamu ci famille bi la xamu bokk ci famille bi ñu ne yaakaar naa hôpital bi bu ñu defal li ñu war a def peut-être loolu mën naa bañ a am kon su fekkee ay mbir dafa am dañuy xool li waral loolu te dégg nañu ci Baye Ndiaye gémé ñoom mu ne ci biñ defee seen réunion sécurité bi ku xam Parcelles ak Guédiawaye bu ñuy jógee Parcelles di ñëw Guédiawaye dafay am benn violence autorité yi ñu ngi toog muy police a ngi toog gendarmerie ngi toog comme yaakaar naa foofu soonu police la woon su police jëloon responsabilité yi mu war a jël jàpp nañ ne kon loolu du am ndax tey muy ñang baal bi fi doon bëree muy franc muy beneen booy fi doon bëree Mbacke Faye jàpp nañ ne bu police defoon li ko war ci accompagner leen ba arène nationale violence boobu daa am bañ toj ci ay balcon mooy jàmbur jàpp nañ ne mën naa bañ a am police nag dañ koo teg ci réew mi ndax man nekkuma police yow nekkoo police ñoom ñoo opté ne dañoo war a yor kaaraange population Sénégal ak kaaraange askan wi ak gendarmerie buñ nee ba làmb yu ndaw yi ñu naan police mën na koo sécuriser mënu koo sécuriser ak gendarmerie ñun ñi dëkk ci réew mi dañoo war a tiit sax ci réew mi wax dëgg yàlla ndax yaakaar naa tubaab yi ñoo ñëpp ay saat fuuf
ëpp ñu public buy ñëw ci stade yi fuuf di am ay match de football muy am choc di am tension di am ay xeex di am ay violence ñu koy gis ci télé yëpp te mosoo gis benn yoon ñu arrêté championnat en France wala Ligue des champions wala leneen ndax violence ndax dinañ ji ma encadré équipe yi pour ñu ñëw bu ñu ñibbi ñu encadré leen ñibbi ak lu match bi tartar lu mu am tension foofu la ñuy xaar police Sénégal foofu la ñuy xaar gendarmerie Sénégal foofu la ñuy xaar autorités yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal mais xaaruñu ci autorités yi ñu dégg ne violence am na wala benn coow am na te coow li amewul ci biir stade bi mën nañ ne 1000 mètres wala 500 mètres wala 2000 mètres li wër stade bi yëpp gisuñu fa nit ñu dóorante sax lépp mbëri bëri nañ ci jàmm kii daan na ci jàmm ñi ñibbi nañ ci jàmm kon tey promoteur bi ban responsabilité la am ci loolu. waaw non dañuy waxtaan stade bi attan non dañuy waxtaan Fatma xam nga lu tax loolu li tax ma wax foofu accès guñ foofu li tax ma wax loolu mooy promoteur bi li mu mën mooy sécurité stade bi ak li ko wër mooy entre stade bi boo gisee gendarme yi ñu ngi woon foofu benn côté police a nga fa woon biir stade bi gis nga ko amul violence amul dara amul benn lenn loo xam ne ni mën naa ñëw ne kat lii yàqal na laam wala gàkkal na laam yaakaar naa ñoom ci rôle bu am solo CNG liggéey ci liggéey bu am solo promoteur bi liggéey ci liggéey bu am solo tamit ba làmb ji jeex ci jàmm ak tension bi làmb ji amoon yëpp kon jàpp naa ne dañoo war a féliciter làmb ba féliciter mi nga xam ne mooy promoteur bi defuñu ko dañ ne ñoom nan lañ dañuy arrêté làmb nag ñoom suñ nekkoon tey position yi promoteur yi nekk ak mbër yooyu jàpp naa duñ ko arrêté mais nag peut-être mën nañ laa jox mbir te yow li ñu la jox maîtriser woo ko bu baax wala xamoo ko bu baax mais jàpp naa ne bu ñu xamoon làmb fi mu toll sénégalaise bi fi mu toll sénégalais yi jàpp naa ne mën nañ ko arrêté ci conditions yi bokkut ak conditions yi ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo yor loolu mooy ministre de l'intérieur suñu jël seen responsabilité violence du am kenn du ci dee nañ jël seen responsabilité ci réew mi jël seen responsabilité ci spectacle yi nga xam ne mooy am muy football muy basket muy làmb ak lu mën di doon ndax réew mi lu mën da ñàkk loolu dafay am mënu fee ñàkk làmb dina am football dina am basket dina am lépp dina am ndax sport la te réew mi ay ndaw ñoo fi nekk te ndaw fu mu nekk na sport te yaakaar naa làmb suñu sport national la kon jàpp nañ ne njuumte am na njuumte amut en tout cas monde de la lutte bégguñu ci li nga xam ne moo am muy dogal boobu te it yaakaar naa war nañoo xool ñoom nan lañuy def ba loolu vraiment ñu lever ko nu mu gën a gaawee làmb ji delluwaat seen activité mbëri bëre promoteur yi ne seen activité ñëpp ne seen activité. mais 16h bi nga xamante ni dégg nañ ko ñu ne ñu ngi waxtaan ak yéen promoteurs yi pour nu mu gën a teelee ñu siffler combat bi ni mu gën a teelee ngeen ñibbi violence bañ a def est-ce que d'accord. waaw 16h bi promoteur yi bi ñu demee ñu woote waxtaan nañu ba d'accord nañ ci ne 16h30 ñu faire premier combat bi 19h30 bu dee grand combat mën naa jeex mu jeex grand combat bi loolu promoteur yi amuñu ci problème ndax promoteur yi tey lépp lu leen gënal mooy nu ñuy def ba tëgg làmb ku sañoon tey Fatma da nga tëgg làmb ñu naan nit dee na jaag nit gaañu na jaag nit xoos na jaag kenn ñaanu ko yàlla amul benn promoteur buy tëgg làmb tey buy xalaat ne war naa tëgg làmb ñu santé ci benn nit mu am ci violence wala benn nit xoosu ci benn promoteur ñaanu ko yàlla kon yaakaar naa promoteur yi loolu toujours nu ñuy def ba làmb mën a am ci jàmm mu jeex ci jàmm loolu mooy seen objectif ndax loolu mooy tax làmb niveau bi ñu bëgg ma àgg fa mais su fekkee làmb day may moot sax loolu enjeu wut promoteur enjeu wut tamit li nga xam ne mooy mbëri ndax day yàq lu bari ci liggéey bi nga xam ne la ñuy def. beneen bi tamit gis nañ ba tey ci wàllum actualité fan yii coow li bari na gannaaw bu Albourakh tëggee coow li bari Albourakh ni ñu def ci stade bi ñu nekk ci biti ñoo ëpp dégg dañ ay gars yi di réclamer dañ leen a war a jox seen xaalis yu bee coow li bari na mais en tant que promoteur est-ce que tey loolu tamit jaadu na dégg dañ coow li. waaw Fatma loolu tey jii mënuñu cee wax ju sori xam nga lu tax mooy ñun képp ku ne Albourakh billet yi ñu defar dafa ëpp peut-être da ngaa jënd billet duggoo mais man mënumaa taxaw ne Albourakh billet yi de Baye Ndiaye defar dafa ëpp xam nga lu tax mooy avant combat bi dernier combat Baye Ndiaye man fekke naa stade bi waaju def sax fees yàlla xam na ko man maa ko fekkee nag li may wax nii Baye Ndiaye am problème mu billet mu ne ma man faa la ko moon sax billet stade bi ñaar la yàlla xam na ne billet yi li ma defaran lu yem rek pour jàpp ne du mel nii kon xam nga ne kooku amul benn intérêt pour man di jël ay billets yëpp di ko jaay. Arène Nationale nag bindoon na noo xamante ni tey jii dafay am toujours loo xam ne nit ñi duñ ci bàyyi xel dafay am ay sécurité yoo xam ne nii dañuy ñëw civil des fois da ngay tëgg làmb police di ñëw ak équipe am des fois ñu nekk ay 10 personnes des fois ñu nekk 5 personnes des fois ñu nekk 8 personnes des fois ñu nekk 3 personnes ñooñu kenn mënu leen identifier ci biir
day ñëw wane carte police ñii day ñëw wane carte dugg ñii ñëw ne dañuy liggéey si dafa am benn liggéey bu leen sant ñu koy def si ñooñu tey dañuy jël place ci stade bi bul ci kaw bul fàtte ne am na benn jaal bu fa nekkoon wax nañu ko fa bàyyi woon mën na permettre tey ji nit dagg bi doo am feef ñu ne stade bi fees na ndax bul fàtte ne loolu dal nañu ci suñ combat bi passé combat ñoom Boy Diop bi passé muy lu mel noonu am na fi bañ tëj stade bi reposé nañ mu taxawal ci stade bi te war ko ñun xam nañ ne li defar ci ay bii ëpput mais organisation lamb dafa metti force dina am ay nit ñuy jaar dugg te doo xam fu ñuy jaar pour dugg ñooñ nag Baye Ndiaye boo lëggee na ci gën a liggéey gën a maîtriser loolu gën a waxtaan ak police ba nga xam te ne ni police nañ mën a xam ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw civilu liggéey indi leen fa ñu mën leen a teel a identifier xam nombre bi nu muy demee leneen li sécurité bi ñu fay teg ñu teel a identifier gën a renforcer sécurité ba nga xam ne képp ku dugal ci stade bi moo la fay dugal ndaxte yow pexe yi ngay def Fatma pour organiser lamb ji ba ku yor bi doo dugg ay ngi toog sañ sa ba jekk am ay pexe yoo xam ne du leen fexe ba dugg ci biir lamb ji te doo xam fu ñuy jaar te loolu kenn mënu leen a identifier yu mel noonu nag mën naa am stade bi fees nit am billet duggut doo ma ñëw ñaareel mooy wax dëgg yàlla événement bu toll noonu wala événement yu toll noonu képp ku bëgg a séance bëgg a bàyyi ba 18h di nga yàgg ci jënd billet te doo dugg kon nag gars yi moytu ndax lamb dafa am fu muy toll kenn mënatu koo contrôler nit ñi fi ñuy jaar dugg sax yow doo xam yow promoteur bi te ñun ñëpp nga xam li may wax promoteur yi xam nañ ko da doo ci man dara ku ne yaa ngi def say pexe foo jaar ba dugg ku ne yaa ngi def say pexe foo jaar ba dugg mais nag wax dëgg yàlla képp koo xam ne da ngaa jënd billet te duggoo ñu ngi lay masawu ci turu Baye Ndiaye ndax Baye Ndiaye promoteur la ñun ay promoteur la ñun ñëpp benn lañ ñu ngi lay masawu bu baax di la bala wax di la jéegulu ci turu Baye Ndiaye képp koo xam ne dagg nga billet te duggoo ñu ngi lay jéegulu xam ne du coobareem te am nañ yàqin ne incha allah prochain combat am loolu du am bu neex yàlla. beneen bi mooy fi may duggee ak yow bala ñoo ñëw ci li nga xam te ne moom mooy Diop 2 Tapha Mbeur coow li bari na gannaaw ba nga ficelé combat Anaconda ak ki nga xamante ni moom mooy Mamballa Ndiaye daan taxawal combat bi li ci des peut-être mois d'avril la ba tey gisaguñ dara yëngu ñu gis beneen combat ñëw nekk ci kawam tey jël buzz combat boobu muy Diop 2 ak ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur mais Anaconda ci yow rek ci yow yaa bëgg a waxee noonu yaa bëgg a ñëw ne bii daa jël buzz benn man ma d'accord loolu tey ñun ci luñ focaliser wu mooy Anaconda Mamballa muy combat boo xam te ne nii combat bu am solo la pour équipe bu Ndiaye production bi yàlla xam na ne fan yii yëpp ci lañ nekk ci nan la ñuy dérouler communication bi ci nan la ñuy fexe pour photo shooting yi pour nan la ñuy fexe pour communication bi ba nga xam te ni vraiment dinañ am satisfaction mbër yi amateurs yi ñëpp nañ xam ne tegal nañ leen plateau bu riche ci loolu lañ nekk te bientôt ci biir koor gi nañ gis loo xam te ni wax dëgg yàlla doy waar lay nekk dinañ gis loo xam ne ni lu garaaw lay nekk di waajtaal le 13 avril ci kàttanu yàlla muy Anaconda Mamballa ak la ca nekk yëpp bul fàtte ne Sentel Junior Sora ci lañ nekk Bébé Bismi ak ki nga xam ne mooy général Pikine ci lañ nekk bul fàtte Dame Junior ak Ama bu Yaraax ci lañ nekk ak yeneen espoir yoo xam ne ni yeneen mbër yoo xam ne ñu ngi ci biir ñuy waaj incha allah rabbi muy bis boo xam ne nii bis bu rëy lay nekk bis bu am solo lay nekk ci équipe bu Ndiaye production bi yëpp te incha allah dañ ci liggéey ba Sénégal yi xam ne affaire bi Ndiaye production la Fatma toujours dañ koy wax dinañ ci le 13 avril ci la ñu xamee ne Ndiaye production ñu ngi liggéey bu baax a baax. bala ñoo tàggawul tàqali ko ñu dugg ci combat actualité bi kon ni nga ko waxee Diop 2 ak Tapha Mbeur ñu gis si Diop dafa bëri moo kan coow li bari Diop nañ ko jox gis nañ ci combat yu ne ay Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye et tant d'autres bari nañ mais ñu gis ni Diop 2 Tapha Mbeur procédure bi dafa yàgg coow li bari na da ngay gis gars yi waxoon nañ ne taxaw na ñii na taxawul mais combat boobu procédure bi yàgg mu yàgg lan la. waaw Fatma xam nga gars yi nag des fois dañuy defar seen ay affiches ne combat taxaw na te promoteur bi du wax mbër mi du wax mbër mi du yëg promoteur bi du yëg li am solo ñun bi ñu Boy Diop intéressé ak Tapha Mbeur woo nañ ki nga xam ne mooy manageru Tapha Mbeur woo nañ ki nga xam ne mooy manageru Boy Diop waxtaan nañoo ak ñoom wax dëgg yàlla waxaale bu metti nag ci ñaari côté yëpp ku ci ne waxaale bi metti na lool côté Boy Diop sax moo gën a metti côté Tapha Mbeur waaw moo gën a metti côté Tapha Mbeur ndax Tapha Mbeur wax dëgg yàlla waxtaan nañ moom metti woon na ci commencement bi lool nag mais comme yaa ngi fi woon rek ah nga def sa liggéey rek di sant tamit ku mel ni Modou Parcelle wax dëgg yàlla am na ci taxawaay bu am solo ku mel ni Assise am nañ ci taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla ci côté Tapha Mbeur bi vraiment ba yàlla dogal mu sotti dinañ ci sant dinañ ci gërëm ndax nit bu defee lu baax dañ koy wax ku mel ni Modou Parcelle ku mel ni Assise Tapha Mbeur ñu ngi leen di wax dëgg yàlla sant ci loolu ci taxawaay bi ak compréhension bi ñu am pour mën a bëree en même temps staff Boy Diop c'est la même chose ku mel ni Matar Ndiaye suñu frère ku mel ni papa di mag ci Boy Diop 2 ñoom it wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay ci combat bi ku mel ni Garga 2 moom it gis nañ seen taxawaay ci combat bi wax dëgg yàlla ndax ku ci ne fexe nga jàpp ba combat bi maa taxaw
kon ñu ngi leen ci sant leen ci gërëm ñooñu tamit ndax wax dëgg yàlla am nañ taxawaay Matar Ndiaye moom duñ ko sant ndax wax dëgg yàlla bari na lu ñuy def duñ ci réeroo ndax même bu dul mbër mu yor mbër mooy tëgg dañ ci réeroo dañ ciy waxtaan su nee déet ñu taxaw bu nee waaw ñu dem kon moom dañ koy sant ko gërëm di sant bu baax staff mbër yëpp di wax ne daal combat bi taxaw na ñu ngi ko bëgg le 13 juillet incha allahu rabbi. waaw non ci lañ ko bëgg le 13 juillet non xam nga nag comme date moom da ngay bind nañu lettre waxtaan nañoo ak nga xam ne ñoo ko yor am nañ ci yaakaar ne incha allah le 13 juillet la combat Boy Diop Tapha Mbeur di nekk bu neex yàlla. kon combat boobu daal taxawaloon ko. waaw non taxaw ko yombul loon non combat bi taxaw ko yombul ndax xam nga làmb ci réew mi fi ñu nekk taxawal ko du yomb ndax làmb ji wax dëgg yàlla dafa bari ay rab ak i jinne ak i kaña yi nag yaa ko ci yokk ma ko ci waaye daa bari ay rab ak i jinne te wax dëgg yàlla xam nga àdduna moom li am solo rek mooy am gëm-gëm ak vision te it gëm li ngay def am philosophie ak gëm-gëm yaakaar naa loolu nekk na ci ñun ba ñun li ñuy def moom wax dëgg yàlla ba ñu amee Kewel Info rek lañ tiitu dara lañ ragalatu dara ndax wax dëgg yàlla namuñu wax namuñu ñu waxal ñu ba képp koo xamante ni moom yàq la tax a jóg mën ngaa noppi ndax xam naa am nañ fu ñu mën a waxee te ci kàttanu yàlla nañ ci liggéey bu rëy di ci woon ak ku mel ni docteur Gilles dañuy gis suñuy mbir da ciy taxaw di ci jàpp bu baax def lambu diaspora ku mel ni njool mi dama ne ci TikTok bi li tax may sant ñooñu duñ ay yàqkat dañuy defar rek ñaari alaaji yi nag waa ñaari alaaji yi nag lamb bi seen lamb la ak buuse ñoom lamb ñooñu samay xarit lañu ñooñu moom samay xarit lañ Fatma ñooñu mën naa leen sànni xeer dinaa wax ne mais samay xarit lañ wax dëgg yàlla samay xarit lañu. samay xarit lañ Fatma man limal naa la ñi ma wax. waaw non dama ne limal naa la daal ku mel ni Boy Thiaw. ak Diop Ndaanaan. waaw sama rakk la sama xarit la sama lépp la Boy Thiaw maa ngi koy ziar avocat de Bawol moom aw ma fayam sama xarit la sama wóolare la non Diop Ndaanaan ne dama mere comme dama mere moom. baal sama xarit la waaw léegi yow del wax ci Diop Ndaanaan man. Dame fils de Mbengue da ciy jàpp. Dame lamb ñoom ñëpp lañ ciy jàpp. waaw di nuyu sama benn rakk tamit boo xam ne sama xulóowaale waaye jubóo nañ ama bu saamel xulóowaale Fatma Dia maa ngi koy nuyu gis. léegi kooku moom wax dëgg kooku moom bu ko tëggu Kewel Info moom kooku bokkul Kewel Info. waaw mais amul problème sama rakk la sama xarit la. kooku moom bokkul Kewel Info koy ziar di ko màggal di wax ne lamb ji daal taxaw na képp koo xam ne nag TikTok nga di fayeeku mën ngaa toog te bañ cee wax. daa am nu ñuy fayeeku. waaw non am na ñuy fayeeku moo tax ma ne ñuy fayeeku mën nañoo toog te bañ cee wax am na ñu ñëw fii di ma santage pour ma fay leen. ci combat bi fayuma leen ñu mer ñooñu nag mën nañoo toog bañ cee wax sax jëruñu ciy wax wóor na yàlla xam naa jëruñu ciy wax mën nañoo bañ a taal seen connexion. ak kii dëkk Grand Dakar sa xarit Abo Fiw. non Abo Fiw kooku sama frère la kooku c'est mon ami c'est mon frère wax dëgg yàlla nit ku baax la moom it day jàpp ci yëf yi bu baax wax dëgg yàlla Abo Fiw dama ko fàtte woon ku mel ni xaay mën a sekk di sant El Hadj Mbengue me sama farak ak ndongo xam nga ñoom non Modou Mbaye dañoo xuloo léegi maa ngi moom ak Beuz maa ngi Modou Mbaye ak Beuz dañoo xuloo nee naa Modou Mbaye maa ngi créé mafia bu bees pour dal ci kaw Modou Mbaye ak Beuz loolu nag mafia bi dina taxaw te yaa koy jiite wala pare woo pour defante ak ñoom. non ñooñu duma defante ak ñoom ñoo bokk mafia. waaw kon yow moom mën ngaa dem ci jàppal ne kon ci mafia bi may defanteel ci nga bokk. waaw baax na yow defante yooyu yomb na ndax xam naa la. damay jël sama xarit bi rek. pël kooku moom instant bi femme retraite la. bu ñu jógee ci suñu li nemeel yeeg ñoom seen yooyu ma jël pël samp ko xam nga pël moom neex naa samp. léegi bàyyi na defante. déedéet waaw suñu séeréer la madame Diatta. non madame Diatta suñu séeréer la suñu séeréer la suñu jigéen la ndax sox suñu rakk la di ñaanal pël sëy bi yàlla na barkeel suñu boom def ci xiiwal def ci tawfeex di wax ne Fatma pël moom suñu frère suñu rakk la wax dëgg yàlla suñu jigéen la. Siga Jon bu Bawol waa Siga moom mooy jigéenu Njaay production mooy suñu jigéen kooku moom amul kenn mul fayam ci Njaay production wax dëgg yàlla gis nañ taxawaayam waaye nag xam nga bul yow nag yaa ngi ma dugal ci sant ak yooyu sax te xam nga bàyyi ji Tarkinda boobu Tarkinda events ku mel ni am ni Moustapha Parcelle ku mel ni Cheikh Sey la Mbappé xam nga Njaay production ku mel ni ay ñoom Seck Ndaanaan bu Pikine ku mel ni ñoom organe grand Cheikh Mbacke ñaa équipe bu groupe Njaay production bi daal bàyyi ñu kenn ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. mais Zador day ñëwul du ñëw. non Zador suñu yëf la Zador dañ ne la li ma ci waxoon laa ci waxaat Zador suñu diggante ak ñoom du xaalis
bu ñu amoon combat ñu indi seen i blouson ne yoruñu dara bàyyi alxuraan ñu defal leen ko ndax man li ma gëm mooy su fekkoon ne dama am lu may jaay bëgg ñu dugal ko seen làmb su ma ñëwee nañ ko dugal te duñ ma ci laaj benn dërëm ndax xam naa ñu ko moom te it am nañu relation yooyu wax dëgg yàlla luñ ne ñu ko ca ñoom ñoom luñ ne ñu ko ca di nuyu Baye Ndiaye bu baax léegi rek déggante nañ wax dëgg yàlla mu kontaan ci làmb ji bu baax a baax wax ci wax ju rafet woo ma ci ñu waxtaan ci vraiment waxtaan bu yaatu di sant magam Aziz di ko félicité ci xew bi nga xam ne ci la jógee ku mel ni Mansour ba tamit ñu ngi koy ziar moom suñu frère la suñu xarit la wax dëgg yàlla ku mel ni Kële Makan Mbeng moom it suñu frère la di ko masawu ci li fi jot a xew ak ñoom Assane Ndiaye Bawol jamaïcain ñoom patron Xaadi Seck Kanji Xaadi moom su ma tudd patron moom may rey moom fii la may feesee di leen nuyu ku mel ni ñoom Modou Baye Fall Modou Parcelle en tout cas Mass Jolof Events gis nañ mu taxawal benn combat pour jëm ak moom fële Tëngéej suñu frère moom it wax dëgg yàlla en tout cas daal Fall moom nañ mbégte di ziar équipe bu Ndiaye Production bi yëpp di leen wax ne daal am nañ mbégte am contentement bu baax a baax. ñaari mbër kañ la ñu war a jàkkaar. non incha allahu rabbi samedi bu neexee yàlla samedi ci la ñuy def premier face to face. man maay jàpp suur ndew kële fa nga moom man maa moom Ndiaye Production yow soo néew ci faat moom. yow Ndiaye Production kële fa nga moom. Ndiaye Production su ma ñëwul présentation bi am de. ku mel ni Moustapha Mbeng Alaaji Yande Diop. ku mel ni Moustapha Mbeng le PDG. ak Alaaji Yande Diop. moom it ci PDG la bokk ku mel ni Papa Abdou Fall wax dëgg yàlla président léegi rek ñuy waxtaan waxaale nañ wax ci journée bi di ko sant moom it di ko gërëm taxawaayam ñoom ñëpp Yande suñu patron moom Yande moom mooy suñu patron ñun ñëpp kon ñu ngi sant bu baax équipe bu Ndiaye Production bi yëpp bàyyi ñu kenn samedi incha allahu rabbi bu fekkee ne ñoo woor après ndogu rek mu neex yàlla képp ku taal Kewel Info Face Diop 2 ak nga xam ne mooy Tafa Mbër incha allah face to face Boy Diop 2 Tafa Mbër Anaconda Mame Balla non du face to face présentation lay nekk rek Anaconda Mame Balla tamit bëgg nañu incha allah ñu daje fa non foofu la ñuy yem non nañu yem foofu rek xam nga rek comme dañuy bañ ay détails ak yooyu te comme bëri mën nañu leen maîtriser te du am problème ak CNG dañ leen sóoraale te ndax duñ def face à face présentation la ñuy def présenté mbëri foo xam ne incha allah noos tuuti ci kii bi avance bi waaw noos gi de moom bu fekkee yor nga wala mbëri mën a génne dara ñu noos man yoruma lu ma noos li ma yor yëpp jox naa ko mbëri toog dañu noos man Fatma yootuma de combat bi li ma yoon yëpp dama am 1 pour tëgg ko buñ defee suñ ndogu bu sax ndax nag combat bi dama am 1 pour tëgg ko ndax nag yàqkat yi comme dañoo taxawoon mel ni kaña rek mais ñaar nga fay non bari na trop bàyyi na trop mais nag alhamdulilah gis nañ ko étudier nañ ko xool nañ ko bu baax a baax am nañ yaakaar ne incha allah bu ñu ci duggee duñu leen ci am satisfaction ndax ñun lépp lu ñu dugg nañ ci ñaan yàlla satisfaction am ci te am nañ yaakaar am nañ gëm-gëm ne incha allah nañ ci am satisfaction totale. kontaanee nañ. waaw Fatma bëgg nañ bu baax di jox ñëpp rendez-vous incha allah samedi présentation Boy Diop Tafa Mbër bëgg nañ fa présenter Mame Balla Anaconda bëgg nañu incha allah déroulé programme mu Ndiaye Production comme ñaari dat lañ desee ci ñaari dat yi ñu wax sénégalais yi fan lañ jëm ak lan lañ bëgg a def incha allah fa lañ koy waxee moo tax tey jii moom émission mbarak la émission kaañoo naxante mais nag mafia bi ma yor bi may ubbi nii incha allah rabbi yow nag comme nee nga ci Modou Mbaye ak bës nga bokk dina leer waaye lu ngeen gis xamal ne ñu ne de waaw ndax Baye ji tar gi naa ngi ci biir xaay mën a sekk ngi ci biir non xaayam ci la bokk lii loolu am na ñoo xam ne nag moom nañ ci def code ndax ñooñu ñooy sànni misil yi te ñuy sànni misil yi kenn waru leen a xam incha allah rabbi waaw mais bëgg nañu di woo annonceurs yëpp nag ñu ñëw accompagner équipe bu Ndiaye Production ak Ndiaye Production pour incha allah ñu liggéey ci 2 dates yi nga xam ne moom lañu am liggéey ci bu am solo ñu ngi tàllal loxo ñëpp pour ñu jàpp ci vraiment ñu liggéey ci liggéey bu am solo te am naa yaakaar liggéey bi na am solo di wax ne incha allah bientôt nañ gis tamit vraiment plateau yi na commencé ci Fatma Dia nañ ci commencé liggéey Ndiaye Production dañu sooy may rek waaw dañ ne plateau yi na commencé ci yow nga may ñu ko rek sarax ñu ko rek amul benn problème di nuyu diaspora bi baax nag ku mel ne ay ñoom Bambayel Kapo di sant nag kenn Malick Balde sama rakk la sama xarit sama frère combat bu mu taxaw dañoo xuloo ba jubo waaye di kër gi Malick Balde combat bu mu taxaw da ci am rôle bu am solo bu mu ci def ndax yàlla xam na ne man sax farewoon naa ci làmb ji mais dafa lànk ne ma combat bi moom lu man di xew dañ koy dëgg wax dëgg yàlla sant nañ ko sant suñu benn waaye tamit Mambay moom it Mambay waaw nañ Canada moom it
ñu ngi koy sant di ko gërëm moom suñu xarit la suñu frère la wax dëgg yàlla moom yéen trop ci ñun nag wax dëgg yàlla moom vraiment dañuy rus sax bàyyi Sëñ Tuubaa Mbàkke ci ay jëfam barke alxuraan. dafa dëggu xam dañ ko apprécier nit ku gëm boppam et tout loolu boo koy gis nan nga wax internet yi. waaw mbokk internet yi ñu ngi leen di ziar di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne Ndiaye Production ak yéen incha allah mbégte rek lay nekk dinañ leen jox ñaari date incha allah muy le 13 avril le 13 juillet am ñaari événement yu am solo yoo xam ne incha allah dañ ko dund ak yéen communication bi na neex dinañ am ay continue yoo xam ne incha allah di ngeen ci gis seen bopp ak Ndiaye Production en tout cas daal liggéey bi dina bàyyi te dina yaatu te incha allah dina ci liggéey ak ay professionnels yoo xam ne incha allah dinañ wane ne daal affaire bi moom ku yëngal mu neex waaw merci.